sant ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di sant sunu maam yu baax yëpp nga xamante ni dañoo liggéey sunu borom ba yàlla may leen lim leen may. ñi ngi sant bu baax Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké te buñ ko santee rek sant nañ kilifa diini ci Sénégal yëpp ndax Sénégal bon bopp la te kilifa diini yëpp benn lañu. di sant sunu kilifa Serigne Sidi Abdoul Ahad cant googu mu jàll ci mboolem njabootu Serigne Touba. kon nag bisu tey bii dafay bis bu am solo ci histoire politique bu Sénégal rawatina bu Mbacké Touba ndax ëmpalewu leen ne yàgg na lool département de Mbacké maire yi rek kenn mooy xewle invité ñu ci des wante tey maire yi département bi ñoo wootante nawlante ak leader politique yi ci département bi ngir ñu waxtaan doon benn ngir jàppale président de la république ngir jàppale ko de war na ndax man dinaa indi firnde yi ko waral ndax booy wax da ngay tàmbalee fi nga xamante ni bay ci sawewu tànk fii ci Mbacké kenn umpale wuloon ne am nañ jafe-jafe ndox gas nañ ñaari forage benn bi bënn na ci 332 mètres ñaareel bi tàmbali nañ ko fee ci Ndiayène bu ànd ak château d'eau ak 5 kilomètres d'adduction d'eau beneen bi ci des kenn umpalewul ne ma ne beneen bi ci des kenn umpalewul problème mu assainissement ak ndoxu taataa ni mu jaaxalee Touba ak Mbacké li ñuy wax bu ñu nee Touba ak Mbacké nag département bépp la concerné ndax commune boo dem ci département bi ñu bari am nañ kër Touba te seeni njaboot bi ci ëpp ñu ngi Touba kon bu ñu waxee Touba ak Mbacké waxal nañ département bi yëpp te noonu ko président de la république defee ci département bi muy ci Mbacké ak Touba ci yeneen domaine ci yeneen commune yëpp li ñu bëgg bu dynamique unitaire bi amee ëllëg ci biir li ñu soxla fépp ñu mën ko jot kon nag président de la république joxe na benn projet d'assainissement bu 13 milliards 500 millions benn société portugaise moo koy tabax Sembibis wax nañu ne ma ne projet 13 milliards 500 millions bi nga xamante ni moo war a régler problème mu assainissement Mbacké Touba dégagé nañ ko ba benn société bu ñuy wax MS Construcciones ay portugais ñoo koy defar te bala ñoo màggal nañ ko tàmbale ñu 13 milliards 500 millions banque ouest africaine de développement moo ko finance état du Sénégal pour mu defar Mbacké bii loolu ñu naan PACASEN muy programme banque mondiale ak union européenne commune département de Mbacké bénéficié na ci 14 milliards 63 millions fukki milliards ak ñett di dugg Touba benn milliard bi ak juróom-benn fukk ak ñett di dugg Mbacké ñu nar a teg deuxième programme bi pour mu dugg ci yeneen commune ci biir département bi. président de la république joxe na ndigal pour que ñu jox Mbacké juróomi téeméeri lampe solaire ba identifier niñ fi ñu koy def ba incha allah rabbi dañuy wax ne après màggal la ñuy commencé travaux yi. wante 26 kilomètres d'électrification dugal nañ ko fii ci Mbacké 26 kilomètres ñu jël 24 kilomètres yi mu dugg ci Santhiane yi ak Boborel li ci dugg ci Ndiayène ak benn partie ci Paleen te deuxième phase yi muy président de la république ak coopération allemande naatangoom boobu de Angela Merkel bi ñu ñëwee ci yoonam wii ci la àndaale ñi nga xamante ni ñoo gàddu projet université bi ñuy def Mbacké muy un institut d'enseignement professionnel muy université boo xamante ni njàngale mu professionnel lay jàngale ba ku ci jàng ñaari at ñetti at am qualification mën a génn te loolu juróom-ñaari milliards lañ ko financé pour le département de Mbacké président de la république
joxe na benn lycée moderne franco-arabe ñu koy tabax fii ci ginnaaw SEDAF coût bi mi ngi nekk 354 millions te lycée franco-arabe boobu bu paree département bépp lay intéressé ndax école arabe yi ndaw yëpp ku ci am certificat da nga mën a dugg jàng foofu ba sa diplôme supérieur mën a dugg université. fii ci Yankar président bi joxe na ndigal pour ñu tabax benn daara moderne ci 229 millions de francs CFA te ku fa dem da nga gis ne liggéey bi léegi mu pare. ci loolu it bi ñu waxtaanee ci modernisation tali Mbacké boole nañu ak Promoville pour ñu am 3 kilomètres ci biir commune Mbacké 3 kilomètres yooyu nag am na retard liggéey retard ba it tàmbale woon nañ ko wante léegi ñu àggale ko avant le magal kon lii rek dafa jar ndax ci histoire Mbacké marché Mbacké bii rek PACASEN bi 480 millions la ci programme yi pour injecter ko pour defar kon nag nit ki booy ànd ak moom dafa fekk nga ànd ak ku la mënal dara di la defal dara ndax Mbacké de 2000 ba 2012 mën nañ ne Mbacké SEDAF rek la bénéficié wu ci nguuru Sénégal barki démb Malick Gaye mi directeur général AGETIP wax na ma ne stade bii di stade Mbacké lancé nañ appel d'offre le 20 avril 2018 société bu ñuy wax Ecotra moo ko gagné te day jot avance de démarrage pour commencer ko ndax président nee na ko nañ ko commencé àggale ko le plus rapidement possible ndax bëgguma dem Mbacké te pariwul wala tuutee ciy des. beneen bi ci des hôtel de ville yi nga xamante ni Sénégal gépp ñu koy am bokk na ci li ñu jàppalee ba société bi nga xamante gagné na ko incha allahu rabbi ñëw na ba andi matériel lu ëpp ci matériel bi mu bari fii ci chantier bi nekk Touba pour jot avance de démarrage pour continuer liggéey bi te yamuñu foofu ndax ku nekk xam na Mbacké dafa am insécurité moo tax président de la république joxe ndigal pour que ñu tabax benn gendarmerie moderne ba gendarmerie boobu délibéré nañ ci biir conseil municipal ba joxe terrain bi koy defar ci loolu it demandé woon nañ ko camp sapeur pompier conseil municipal délibéré na ba joxe 9 hectares pour ñu def fii camp sapeur pompier wante fi may tëjee mooy autoroute Ila Touba gis nga monsieur le maire Serigne Abdou Lahad Ka soo war a tuddee rek tudd naa sëñ Moustapha Mbacké bu Misra tudd naa Bada Seck tudd naa l'ensemble des maires fii ñun ñëpp a yéeneeti jàmm ndax kenn ku ci nekk teraanga ji nga yor li nga ci mën lépp yaa ngi koy def di ci teral doomu aadama kon ñoo bokk bëgg-bëgg ñoo bokk gis-gis te kenn ku ci nekk ci li ngay xëy suba ngoon mooy teral saw askan pour ñu nekk dans des meilleures conditions. Ila Touba xam nga ñun wax dëgg yàlla dañ nañ ak réer ci lu bari mën naa am nag nit ñi di wax rek nga noppi. Ila Touba dafay requalifier la région de Diourbel requalification nag mooy fekk néegu gattax boo xamante ni nit ñaa ngi fay jaar di sàkku gattax ga nga créé ay yoon yoo xamante ni gattax ga mën naa xëy sax doon wurus parce que tout simplement bu Ila Touba bi pare képp kuy demati Fuuta Touba ngay jaar wala Mbacké bu Ila Touba pare képp kuy demati Ndar Mbacké ngay jaar wala Touba bu Ila Touba pare képp kuy demati Tamba wala nga dem Kédougou wala nga dem Kolda wala nga dem Sédhiou wala Ziguinchor Mbacké ngay jaar mbaa Touba door a dem foofu ba vers l'interland képp kuy demati Bamako fi ngay jaar kuy demati Mauritanie sax fi lay gën a gaawee kon bu fekkee créé nañ conditions yoo xamante ni Sénégal gépp fu waay di demati jaar fii ba booy demati Kaolack sax jaar jëm si Mbacké ñëw ba Diourbel jaar dem Gossas Kaolack moo gën a yomb kon ñu xam ne li Serigne Touba ñaanoon wa allah kulli xaal dina am kon nag na seen xel dal te ngeen rafet njort te ñun ñëpp ñu ànd doon benn bopp jàppandoo yëkkateendoo pour région de Diourbel jëm kanam léegi nag fi may daanelee
fi may daanele ma ne koo gis rek mu xëy mbaa mu gont am na fu mu jëm fi ñu jëm nag mooy ci le président de la république Macky Sall ndax dama ko waxoon fii laa taxaw ma ne man Sénégal mooy sama parti yàlla Touba la ma booleel ak Mbacké muy département de Mbacké kon képp ku dox ci Mbacké département bi naa dox ci yow képp ku waaxu ci département bi ma waaxu ci yow képp ku daw ci département bi ma daw ci yow président nag moom dafa def lu raw daw ci département réalisation yi def Touba nag sama naatangoo Abdoul Ahad Ka dina ko réalisation yi nga xamante ni bii jëm ci département bi aw ma droit révéler ko même bu ma ko xamee aw ma droit révéler ko wante li ci kanam raw ci bët wante aw ma droit révéler li ma gis tam jëm ci département kon nag maa ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul dynamique unitaire bii nga xamante ni mboolem mairie ak responsable politique yi nga xam c'est des engagés mooy ñi ñëw ak ñu yónnee kenn ku ci nekk nga gën a takk sa ndigg ñu ànd liggéey doon benn te muñalante jëm ci li nga xamante ni moom la président bëgg mooy le parrainage lim soxla ci ay parrain fii ci département bi nañ ko jox lu kawe njort te loolu ñu continuer ko ba keroog élection 2019 mu gagné les élections au premier tour kon nag maa ngi leen di dalal jàmm